الواشد الجليل القهار الذي بذكره تطمئن القلوب وتغفر الذنوب وتجاب دعوات والحمد لله دائما وأبدا والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخي سيوخي تاج العارفين إمام الأولياء مولاي الشيخ أحمد التيجاني شريف رضي الله تعالى عنه. إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu islaam di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel ci weer bii ñu nekk di mooy weeru koor mu nekk weer bu màgg nekk weeru barke nekk weeru bari ay yiw nekk itam weeru yërmande nekk weeru jéggal nekk weeru tuub ñu ngi leen cee ndokkelee ñëpp te di leen baalu ak di ñaan yàlla yal nañu ko fekkee at yu baree bari bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni tey jii ñu ngi ci fukki fan ci weer wi kon fukki fan yi njëkk ci weer wi ñu tuddee ko fan yërmande mel ni ne tey la jeex ñu war a dugg fukki yu ne ci digg bi nga xam ne fan yooyu fanu njéggal la yeneen fukki yi ci topp di ak goreel ci safara. weer wi ñu nekk nag mooy weeru ramadaan mu nekk weer wu doy waar. ramadaan mooy fiir lan gël mooy lu tàng jiir di lakk ci baatu ramadaan la bàyyi ko kon ramadaan masdar la rek nga xam gis ne kon weer bi bu ñëwee day lakk bàkkaar day lakk mboolem bàkkaar yi nekkoon ci yow ba mu jeex takk ba mu doon duum ñu ëf ko mu naaw dem ni muy lakkee bàkkaar itam noonu lay lakkee say jàngoro ay feebar bu mu fekk bu ñëwee da koy lakk dàq yi mu dem loolu moo tax kon woor ko baax mboolem jàngoro yi ne ci yow da koy lakk mu dem mboolem feebar bu mu ne ci yow da koy dàq mu dem mboolem it bàkkaar yi mu la fekkoon yëpp da koy dàq mu dem te weeru koor am na juróomi maqaama ci ku ko woor juróomi maqaama am na ci weeru koor te baatu maqaama yooyu baatu ramadaan moo ko tënk baatu ramadaan juróomi xaraf la te araf yi bu ci nekk dafa am maqaamu bi muy junji te yow boo wooree weer wi da nga dajeek maqaamu yooyu arraau moo ci njëkk day junji maqaamu bu ñuy wax ridwaanullah weeru ku ko woor lam laaj nga def ko da nga dajeek ngërmande ak yàlla te wa ridwaanullahi akbar lu waaye mën a am ngërmande yàlla mooy li ci gën a rëy jàmm bi ci xaja am ngërmande yàlla rek mbiram jeex na radiyallahu anhum wa radu anhu loolu sahaaba yi la ko yàlla waxoon ay nit lañ yàlla lañ doon liggéeyal ba am ko weer wi ku ci liggéeyal yàlla daje ngërmande ak yàlla maqaama moomu ku nekkoon na ko fexe am ko ci weer wi deuxième maqaama bi araf bi ko junj mooy almiimu moo ci topp mooy mahabatullahi xanil xusaati yàlla weer bu ñëwee day farag mooy kati yàlla yi weer bu ñëwee yàlla day bëgg mooy kati yàlla yi farag ñoom du leen topp ci dara seetal maqaama moomu kanaa xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne weeru koor bu ñëwee malaaka yi nga xam ne ñooy kiraaman kaatibiina yaxlamuuna ma tafxaluuna yàlla dana laan yéen xeetu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu leen kenn bind lati bàkkaar bind bàkkaar jeex na waaye ay yiw rek ngeen di bind ay yiw rek ngeen di bind lu rafet ci ñoom rek tey duñ ci yem waaye xeetu muhammadu rasulullah bàkkaar yi jiitu woon avant weeru yëpp yàlla danañ koy jéggal yëpp yàlla danañ koy jéggal seetal weer wi kon maqaam moomu kon weer bu ñëwee benn bàkkaar malaayka duñ ko bindati
lu baax la li ñuy bind ci xeetu Muhammadu Rasulullah te bàkkaar yi ñu jiitu woon yëpp yàlla jéggal leen ko loolu weer wi moo ko am troisième maqaam mooy addaadu mooy junj troisième maqaam bi mooy damaanullahi koor bu ñëwee ñi koy woor dañu am garante ak yàlla subhanahu wa taala gis nga garante ak yàlla moo gën a foor garante ak nit de mooy yàlla dina la garantal nga am ngën mandem garantal la ci boppam nga am yërmandem garantal la ci boppam nga am njéggalam boo dexee mu garantal la yóbbu la aljanna weeru koor bi ci nga ko amee al alifu mooy ñeenteelu maqaama bi mooy ulfatullahi yàlla weer bu ñëwee mbindeef yi nga xam ne ñoo koy woor di ko jaamu yàlla dina na taf ci boppam comme ni waajur di tafee doomam ngir bëgg gi mu ko bëgg noonu la yàlla di tafee jaamu yàlla yi weeru li ci nekk kenn mënu ko wax yàlla taf la ci boppam def la na yaay suma waay ngir bëgg gi mu la bëgg soppi gi mu la sopp loolu jàmm bu ko xam kay doy na juróomeelu maqaama bi mooy a nuunu bi mooy nuurullahi laa xawla wala quwwata weeru koor bu ñëwee leer yi day bëri ñu koy taxawee di naafal di war koo ci xool sax mu ngi leer ngir leer gi yàlla di wàccee ndax weeru koor bu xoolal jaam yi taxawee naafale foo toll di dégg alquran ji maqaamu toll noonu weeru koor kon jim lamoo bari nag kenn mënu dañ cee cof tuuti rek ngir gën a ñaax nit ñi ñu gën a sàmmante weer wi gën ko woor nim laaj ñu defee ko nag mais woor nag dafa am ay étape dafa am koor goo xam ne kooru xawaam yi la am koor goo xam ne kooru xawaas yi la am koor goo xam ne xawaasul xawaas ñoom ñoo ko moom léegi nag fekk boole woo ñetti maxaama yi mënoo goo am koor gu mat sëkk ci yàlla subhanahu wa taala am na ci maxaam boo xam ne boo fa yemee sax yow sa koor du baax kooru xawaam yi mooy nitu zahir yi nga xam ne demuñ fenn liñ jàpp ne mooy koor mooy boo fajar xare foofu nga arrêté lekk ak naan bàyyi jaxasoo ak sa soxna wala soxna bàyyi jaxasoo ak borom këram ba jant bi soo nga dog am ñoo xam ne lii leen jàpp mooy koor gi léegi yow après teru laa dem seeraani lu bon yaa ngi tëju si néeg yor sa téléphone di seeraan lu bon lu ne nga wér ko di teg sa mbarax di déglu nga ne loolu mooy koor gi képp ku ci yem yow foog ne lekk bàyyi naan ak bàyyi jaxasoo ak sa borom kër rekk mooy koor gi waaye leneen lu ne mën nga ko def loolu mooy xadis ba rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bari na koo woor te amul ci kooram ak lu dul xiif ak mar waaw kon koor léegi nag koor gi nga xam ne mooy kooru xawaas yi te mooy kooru saalihiin mooy ñu baax ñi ñoom dañu def kooru xawam gëre dañu bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy ci bu fajar xare waaye dañ sàmmante juróom yoo xam ne it day wooraale koor ni sa biir bu wooree noonu la bët yi war a wooree bët yi bu wooree bu xoolee lu xaraam ci koor gi koor ga yàqu na nopp yi bu déglu lu xaraam ci koor gi yàqu na làmmiñ bi daa war a woor bu mu fen bu mu jëw bu mu rambaaj bu mu wax lu yoonam nekk làmmiñ bi daa war a woor naka noonu cër yi yëpp war a woor benn bu ci def lu wuutee ak ngërmande yàlla koor ga yàqu na kon bari cër yëpp war a woor léegi nag teg ci lu mooy ñeent ci sarta yooyu juróomeel mooy booy dog nga dogee lu leew boo dogee lu xaraam wala lu lënt koor ga yàqu na moo tax li ngay dogee xool ko te it booy dogee lu dagan itam bu mu bëri ba ëpp loolu ak yàq la baaxul juróom yi su ko nit ki dajee ànd ak itam yëpp mat bu ko defee rek kooram de dana am genn wàllu koor waaye ki ma njëkk a wax moom koor ga day yàqu du am dara léegi nag ñetteel maxaama mooy xawaasul xawaas mooy koor gi nga xam ne anbiyaaw yi ak siddiqiin ñoom moom la ñu am mooy koor gi sa xol bi day wooraale sa xel mi woor lu doy waar ngoog xol bi ni may wooree mooy mu fexe ba yàlla de dong la ci yëg yàlla dong mooy ne si xol bi lu ca toog it yàlla dong la moom rek lay gis xel mi itam bu mu xalaat du allahu subhanahu wa taala koor googu xel mi su xalaatee lu bokkut ak yàlla rek koor gi yàqu na kon ñett yi ngay boole am koor gu mat sëkk di nga bàyyi lekk bàyyi naan
bàyyi sëy bëri na woor bu mu xool lu xaraam ak loo ko mënta yaakaar nag làmmiñ bi na woor bu mu fen bu mu jëw bu mu rabaaj booleem kàddu gu bon bu na ko bax nopp it na woor lépp lu xaraam bu mu ko déglu cër yëpp na woor lépp lu xaraam bu mu ko def xol bi woor xel mi woor boo ko defee nga am koor gu mat sëkk ci yàlla subhanahu wa taala yéndu saa wax na ne juróom mbir da yàq koor yëgo ne boo wooree fen sa koor gi yàqu na rasulullah ko wax fen nag mooy nga wax lu dul dëgg rek koor ga yàqu na jëru sëri boo wooree itam jëw rek koor ga yàqu na jëw yi xam nañ ko mooy wax ci nit gannaaw moo xam moom ci boppam wala ci alalam wala ci këram wala ci soxnaam yaa ngi koy jëw koor ga yàqu na rambaaj boo wooree def ko koor ga yàqu na mooy jaxase ay nit wala jaxase diggante nit ak ay nit koor ga day yàqu naka noonu boo wooree def yëminu xamoos nga jël xamoos koor ga day yàqu naka noonu itam lépp lu indi bànneex loolu day yàqu koor salaasalaam tere na ko am na nit ñoo xam ne aljanna moom moo leen di soppal boppam ki jàng alquran aljanna moo koy bëgg aljanna moo nekk faram naka noonu ki wutu làmmiñam ba du wax lu xaraam koo aljanna moo koy bëgg ki nga xam ne mooy leexal nit ñu xiif ñi di leen jox ñu lekk rawatina koor gi kooku aljanna moo koy bëgg kii war weer koor it aljanna moo koy bëgg kon weeru koor ngëneel yi si ne bari na weeru yërmande la weeru njëggal la te yooyu yëpp mu ngi bàyyi ko ci yàlla subhanahu wa taala waaye képp xam ne weer bi ñëw na amoo ci yërmande yàlla amoo ci njëggalu yàlla amoo ci ngërmandeem yow perte na nga amoo dara te rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bég ci dikkug weeru koor yàlla xaraamal sa yaram bi ci safara subhanahu wa taala Abdullah ibn Abbas dafa nettali ne dafa dégg rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy wax ne suma xeet wi man muhammadu rasulullah bu ñu xamoon li ne ci koor dañ mébét at mi yëpp nekk koor ndax ñu ne ko lu tax mu ne xasanaat yëpp dafa daje ci koor topp yàlla guñ nangu ci koor la am ñaan gu yàlla nangu ci koor la am bakkaalu yàlla jéggale ci koor la am aljana sopp leen di yàkkam ni ngeen dem fa loolu ci koor la am kon moo tax jaamaloo goo xam ne benn weer la ci at mi maanaam bu ko kenn yàq ci ay font yi ak jëfi caaxaan waru ca am de ndax li tax Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu dafa netti li jëlee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne nit ki su yeewoo ci nelaw maanaam bu la nelaw ba yeewu ci weeru koor nga yëngatu ci lal bi nga tëdd jàllal bi ko du gauche wala jàllal bi ko droite am na benn malaaka boo xam ne moom bi nga nelaw ba yeewu jóg dafa taxaw na la qum barakallahu fiika wa rahimakallah maanaam yow bi nga nelee ba yeewu jàllal bi ko jóg toog malaaka mu nga naan la yow yal na la yàlla barkeel yal na la yàlla yërëm yow mi woor rekk na yaa ko am yow mi woor kese léegi nag boo jógee pour yéene julli lal bi nga tëdd mu ngi lay ñaanal yow mi woor lal bi nga tëdd mu ngi lay ñaanal lan la lal bi di ñaanal naan yow yàlla jaam bi yal na nga ko jox lal bu gën a kawe bi ci aljana bi mu bàyyi ko nii seetal ba tey boo jógee bay sol yére bi nga sol mu ngi lay ñaanal mu ngi naan yow yàlla jaam bi yal na nga ko jox ay koddaay ca aljanna yu dàq yii muy sol yow mi woor seetal loolu lay ñaanal yére bi nga sol laa hawla wala quwwata boo jógee di sol sa ñaari dàll bi mu ngi lay ñaanal mu ngi naan yow yàlla jaam bii de yal na nga ko saxal ñaari ndëgu tànkam ci kaw siraat buy jéggi bu mu tar kees bu mu daanoo na dem ba direct aljana daal yi nga sol moo lay ñaanal loolu yow mi woor nag yow mi woor ba tey boo jógee pour jël pot wala pour kaas wala pour satala pour jàpp ji loolu nga ngëm mu ngi lay ñaanal mu ngi naan yow yàlla yal na nga ko jox pot wala kopp boo xam ne ca aljana mooy dàq pot bi muy jël kaas bi muy jël satala bi muy jël bu ko dàq li nga jël moo lay ñaanal loolu yëpp ci ngëneelu koor ba tey yow jaam bi nga xam ne yaa woor boo jógee bay jàpp ji ngir julli ndox mi ngay jàppoo ndox moo naan yow yàlla jaam bii nii yal na nga ko laabal ci ay bàkkaar ba mu set wecc ak ay ñawteef yow mi woor ndox mi moo lay ñaanal loolu boo jógee pour julli nag néeg bi ngay jullee wala jàkk ji ngay jullee néeg bi ci jëm boobu moo lay ñaanal naan yow yàlla jaam bii yal na nga yaatal bàmmeelam
yal na nga leeral paxa bàmmeelam yal na nga ko dooleel yërmande ba tey ëllëg yàlla daan la xool bëtu yërmande loolu jaru ñaaneen boo waree rek maanaam jàkk ji nga jullee néeg bi nga jullee moo lay wax loolu te loolu day nangu ngir yàlla gërëm gi mu gërëm weeru koor lu ci waay def du niil te jàmbi sax bu jógee bay ñaan yàlla yàlla danaa ko de yaa abdi min ka duwaa u waaye wa minal ijaaba yow de yaay ñaan waxal li nga bëgg man yàlla may kii nangu loo wax ma def ko yow mi woor la hawla wala quwwata yàlla ne ko yow suma jàmm bi yow de yaay laaj waaye man yàlla may maye loo ma laaj ma jox la ko yow mi woor yow jàmm bi it yow yaay sàkku njégal man yàlla maa di jégale jégalu ma loo jégalu ma jégal la ko loolu yow mi woor yaa ko xam ci ngëneel la koor bari na trop loo xam ne buñ ko doon wax ci ngëneel la koor du jeex waaye dañ ci tënk loo xam ne nit ñi dañ ci mën a jëriñoo gën a fonk weer wi ba duñ ko sàgganee ba duñ def lu yàq koor gi ndax bari na ñoo xam ne tey koor gi dañuy foog na ñoom bu ñu amee 15 jours rek seen koor pere nañu wori ca xale jigéen yëg waxumaa ni ndaw yu bari na ci tey képp koo ci xam ne mat nga mu kallaf muy jigéen toolu foo gisee reegel wala xale boo xam ne sànq nga karaw foo xam ne bi ngay judd indiwaale ko woon xamal ne ko mat nga mu kallaf ni la julli nekk farata ci yow nga di ko julli noonu la koor nekk ci yow loo ci bàyyi du yàqu te ëllëg da nga am daanu yàlla subhanahu wa taala te mbëggalu métti la koor gi na mat te it maanaam buñ jaamu yàlla ngir koor kese koor duñ ko jaamu allahu la ñuy jaamu te nag ni ngay jaamu yàlla ci koor gi di julli di jàng alquran di naafila ji noonu la la war lu du koor kon lu tax nga bëgg a jégleel koor rek muy jaamu yàlla ay naxante la man qaama ramadana imanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku taxawee weeru koor mooy naafila gii ngeen di def di ko taxawalee sax guddi ñu ngeen koy def ngir gëm yàlla moo tax ngeen koy def ngir jaamu allahu waaye bu leen ko def ngir weer wi bu leen ko def ngir koor gi def leen ko ngir gëm yàlla moo ñu ko digle te dañ ko war a jaamu képp kuy naafila loolu nga war a def boo defee loolu te li ngay def nga sellal ko allahu rek moo tax nga di ko def waaye bu leen jàkk ñi ngir nañ ma gis ñëwoon naa naafale wala balaa ngaa dem nag gàddu siyaajo koñ bu ne da nga ko fëgg ku ne da nga ko raas ne maa ngay naafale ga kon jaamoo yàlla na sell allahu boo koy def doo lijjanti ku la gis wala ku la gisul defal te yàlla tax lu waaye def boppam lii de soo ko defee lépp say bàkkaar allahu dina ko jéggal dina ko baax te fañ jëm lu fu waay yóbbaale du doy moom yàlla subhanahu wa taala yàlla dafa wax yonent yàlla Muusa alayhi salaam na ko man yàlla jox naa xeetu muhammadu rasulullah ñaari leer lu tax nga jox leen ko mu ne ko ngir bañ ñaari lëndëm yi lor leen ñoom xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam Muusa na ko de man nuurayni yaa rabbi ñaari leer yi ban ak ban la Muusa na ko yàlla na ko de nuuru ramadan wa nuurul qur'an benn mooy leeru weeru koor jox naa ko xeetu sayyidina muhammad jox naa ne itam leeru alquran ñoom xeetu muhammadu rasulullah ngir ba ñaari lëndëm yi lor leen ñaari lëndëm yi mooy ban mooy lëndëmu bàmmeel ak lëndëmu yowmal qiyaam seetal kon weeru koor boo xamee leeram lëndëm sa bàmmeel du lëndëm la yowmal qiyaam lu mu lëndëm ak damay tartar doo ci bokk yow leeru alquran yi boo ko xamee mu ne ci yow foo dugg ci biir bàmmeel moo lay leeralal foo taxaw yowmal qiyaam leer googu moo lay ànd ak waaw waaw moo lay yóbbu ba ci kanam yàlla mu ne jàmm bi dugal ko aljanna alquran iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati safihan li ashabi kon rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi nag moo tax bokk na ci koor nañ di fexe di teewee jotaayu xam-xam ci koor ak jotaayu tafsir yi jotaay yu wax wàllu diina sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne da nga teewee jotaay bu ñuy wax xam-xam ci bëccëg koor maanaam ndëgu tànk boo teg pour dem ci jotaay booba yàlla dana la ko bindal jaamu yàlla ak at jaamu yàlla at benn ndëgu tànk boo seq yàlla bindal la ko te rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na bu ëllëgee man ak yow ñooy taxaw ci ron kiro aras yawmal qiyaamatil akbar maa koy def de te it yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne fexe nga diiru koor gépp nga di teewee julli mbooloo ci mbooloo ma ci bëccëgu keer moo xam ci naafale wala moo xam ci julli farata yi benn rakk bu ne boo am ci mbooloo ma ëllëg yàlla dafa koy soppi muy dëkkuwaay boo xam ne
benn rak bu ne dëkkuwaay loo koy def feesal ko ay xéwéli yàlla ak teraangam jox la ko yow jaam bi doon def loolu kon fexe teewee julli mbooloo ci koor ya doo ko defee ci naafale ga benn pertement amu ci yàlla rek la mbir yàlla rek la di te yindu saasam ba tey nee na képp ko fexe ba baaxee seen ñaari waajur ci koor moo xam nga jox leen lu ñu dogee wala nga teral leen wala nga am loo leen yónnee yàlla nee na boo léegi naa la xool bëtu yërmande ay yërmande yàlla moom la jàkk xool loo def ma gërëm man yàlla loo wax ma ànd ci ak yow foo joxoñ ma dagg loola di yërmande yàlla tey rasulullah sallallahu alayhi wasallam yemu ci ne man muhammadu rasulullah boo léegi maa lay garantal aljanna maa la koy warlul yow mi defal sa ñaari wajur loo ci koor kon ngëneel amu perte amu ci dem na ba sax mu ne bépp jigéen joo xam ne sàkku na ngërmaane jëkkëram ci koor kooku dana am yoolu ba toll ni bi suñu yaay Mariama amoon bi jur Isa alayhi salaam ak yoolu bu toll ni Asiyatu bintu Masahib mi na jabaru Firawna nga xam ne ëllëg jabaru Seydina Muhammad lay nekk sallallahu alayhi wasallam seen yoolu yu toll ni danga ko am seetal koor ni mu bëree ngëneel yow jëkkër jigéen joo xam ne yaa ngi sàkku sa ngërmaane jëkkër da nga am yool bu toll ni ba Mariama amoon ak yool ba toll ni bu Asiya amoon ngir loolu weeru koor moo ko maye nga jël lamp sa taal ko ci jàkka laa hawla wala quwwata pour na jàkk ji leer loolu yaa ngi ko def lan ci bëccëg koor yàlla dana leeral sa bàmmeel mboolem ku julli ci jàkk jooju yoolam yàlla dana la ko jox malaaka yi dañuy julli ci yow mi def loolu na ko noonu malaaka yi xëy na xarasu yàlla ba ñu ngi lay jégalul yàlla yow jàmm bi def loolu subhanahu wa taala loolu rëy na def fekk jàkk ja ngay sax kon ba jóg koor moo xam nga jël ay ndogu def ko yóbbu ko ci jàkk ja ëllëgee yàlla dana leeral sa bàmmeel ba mu leer nañ yow mboolem yoo la ñuy jullee ci jàkk ja yool bu toll ne bala yàlla di fay dana la ko jox yow mi def loolu dana leeral sa bàmmeel malaaka yi na aras ëllëg dañu nekk di julli ci yow di la jégalul yàlla subhanahu wa taala yëgoon a koor moo tax jaamu ci yàlla dafa yomb weer bu ñëwee dañuy tënk sayaatiin yi yéntu saa sama moo ko wax dañ leen jéng benn du yëngooti jinne yi si sonal nit ñi sax dañ leen jéng benn du yëngu ngir lan weeru koor moo ko maye de te guddi gu nekk ci weeru koor bis bu ne yàlla dina woote ñetti yoon naan ana kan mu may jégalu ci seen sama jaam ñi ana ku may ñaan ma jox ko lu may ñaan ana kan si yéen mooy tuub ma baal ko léegi nag te bis bu nekk ci weeru koor yàlla dina goral ay junne nit ñoo xam ne ci xeetu muhammadu rasulullah ñoo xam ne mbugal yella na ci ñoom yàlla génne leen yóbbu leen aljanna loolu ci ngëneelu weeru koor allahu subhanahu wa taala dina ko def bu ñu nee bisu aljuma moo ci raw nag bisu aljuma moo ci raw bisu aljuma moom waxtu bu ne rek ay junne nit la yàlla di génnee safara yóbbu leen aljanna loolu ci ngëneelu weeru koor li tax ñu koy wax nag ngir maanaam ñu gën see yokk góorgóorlu kese moo tax ñu koy def bu ñu demee ba bis mujj ci weeru koor nag lim yi mu gorele woon ci njëlbeenu weer yëpp lim ba toll noonu lay boole gorel leen ci xeetu Seydina Muhammad daal dina yóbbu aljanna moom rasulullahi moom mu yàlla subhanahu wa taala koor a ngoog xaajagut sax defagu ko nañ ci gën a yokk góorgóorlu gën cee jaamu yàlla gën caa sellal ndax loo xam ne benn weer la ñëw ci at ku ko sàgganee xamoo li xew ndax xam nga déwén dana lay fekkam déet am na ñim fi daan fekk te ngeen xam leen tey fekkul leen fi te nit nag booy dund ci nga mën a def li nga mën a def ci nga mën a amee ngërmande yàlla ci nga mën a amee njéggalam ci nga mën a amee yërmandem ci nga mën a demee it aljanna waaye amul kenn kuy dee ba pare ñu naan nañu ko ñaanal ñaan nga dala fekk foofu te liggéeyu afaan nga du jëriñ dara kon li ngay liggéey yaa koy fekk kon yal nañu yàlla nangul lépp luñ ci def yal nañu bokk ci ñi yàlla di nangu seen koor yal nañu bokk ci ñi ci am ngërmande yàlla yal nañu bokk ci ñi ci am ñéewentim yal nañu bokk ci ñu koy fekki at yu baree bari bu kenn manqué yal na yàlla yokk mbir yëpp naafale gi rafet na alquran ji macha allah alaaji mi doon naafale alquran ji neex na lool
Serigne Ndiaye yow mi ko jiite it taxawaay bi rafet na am na solo ak mboolem ñu ne sa ginnaaw am na solo dara taxul ñu def ko pour maanaam ngir gën a soññ ñi war a def tem ñoom ñëpp ñu ñëw def loolu rek moo tax ñu def ko ndax kat lii wax loo xamante ni dana jëriñ jaam ñi ku ko seetaan mën ci kenn ni ku ci mën a jëriñoo gën sa yokk góorgóoram yool bu toll rek yow doy na koor kon ku koy def fexeel xool lu am njëriñ loo xam ne boo ko waxee ñëpp dañ ci mën a jëriñoo nga def ko ci xam-xam ku ko nëbbu ëllëg yow man yàlla dana lax bu safara waaw kon loolu moo tax na ci ñëpp góorgóorlu mu ngoog defuñ ko lu dul ngir laayi bit in uridu ila al islam mastataxtu wa ma tawfiqi ila billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu